أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوتار بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي الوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا anta allasi allamta luqmaana alxikam faliyahab bil mustafa xayra shiyam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaara waa daara xikmatul yawmi numéro 1 2 3 ak 4 ak daara xikmatul yawmi telegram ak jëpp daara juy jot xikma bi fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk Saalix si di leen ko defal di jaajëfalaat bu baax nag mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñoo ngi ñuy jàppale si ci liggéeyu daara Hikmatul Yawmi te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir gannaaw buñ ci amee ndigalul Cheikh Muhammadul Muntaxa hafisahullahu wa raa xam naa bu xikma bi jeex danaa joxe numéro yi nga xam ne nii ku ci bëgg ay leeral boo wootee ñu leeral la lépp. tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale li nu tàmbali woon fan yi muy wormay Tuuba te démb ma jeexalee ci commentaire yu bari yi nga xam ne nii gannaaw bu sëñ bi diglee mi ngi am xëy na loolu sax du lu yees waaye jumtuwaay yi jokkoo yi moo tasaaroo te bari dara umpeetut waaye yàgg na ci jamono naka jekk doomu aadama ci boppam moo bëggut ak dëgg moo bëggut lu ko conditionné doonte njariñam la loolu moom tabi'a doomu aadama la ci jamono yi yonante ba sallallahu alayhi wa sallam jamono yi sëriñ bi jamono yi doomi sëñ Tuubaa yi yëpp daf daan am rawatina Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne ni tere yi yëkkati woon na ko te doxoon ci ay jéego yu ama am solo lam dégg ak lam ca daj Cheikh Mamadou Muntaxa daj genn wàll ga waaye de buñ la nettalee histoire ña doon contesté ak di ko wax lu ñaaw seenu mujj de dara jaru ko ci àdduna kenn ku nekk nag war ngaa xalaat ci loolu te day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Makka lu jiitu muy andi suñu borom di ko yónni dëgg gi ñoom dem nañ ba xam ne moo leen gën ñoom ñëpp bañ tuddee ko al amin ci ay jikkoom ñu def ko xarit waaye keroog ba mu leen andilee dëgg nag lañ ko daal di defum noonu moo tax yonent bi sax daf koy alxuraan daf koy wax sax laqad ji'naakum bil haqqi walaakinna aksarakum lil haqqi kaarihuun andil naa leen dëgg waaye li gën a bari ci yéen da ngeen a bañ dëgg suratu Zuxruf aaya 78 te it commentaire yi ku ko topp da nga ñàkk sa pas-pas ñàkk sa passeef ñàkkaale sa taale bi mu wadd réer la ba faw te dootoo ko for yàlla na ci Yàlla musal ndax dafa am ñu bari ñoo xam ne nii ñuy commentaire mbir yi buñ sañoon mu yàqu donte ñu ngi tuddee seen bopp ay murit kon nag yow mi nga xam da nga yor pas-pas yor passeef na nga xam bu baax a baax fi ngay teg sa tànk ak fi ngay yem kilifa gu mat kilifa de ku ko am danga ko war a topp te déglu ko ndax bu ñu fàtte nag yoon wi ñu nekk nag tariixa suufiya la maanaam xaqiiqa la ñuy doxee moo tax ñu topp sëriñ bi te sëñ Tuubaa de jàngaloon nañu melo yu murit saadiq jàngaloon nañu ko de te nee na lam ci jublu woon kat mooy bañ ñu woru bañ ñu am déception la ci jublu sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nawamtuha xawfa ixtiraar as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi aysu warat wa tarkul i'tiraadi mutlaqan wala bi baatin alayhi fi ma qad rawa wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari fa kullu man jamaa si sifaat min al muridina fa yudriku siqaat jàngal na ko bu leer ba ci njëkk mooy bëgg sab sëriñ te muy dëgg mu gënal la lépp ñaareel bu fu ndigalam waddee rek nga for dem jëfe ji ñetteel ba bu ko gaaral dara maanaam bul soppaliku sëriñ bi moom mu doon taalibe bi nga di ko digale ko orienté te loolu ku na xam ne bari na ci jamono bokkut ci meloy murid saadix nag ñeenteel ba nag bu mu la digal dara nga wuti sataanuk bopp loolu it moo gën a bari sax ndax ñu baree bari bu sëñ bi diglee ba noppi dañuy jàngataat ab discours am jàngataat ko daal ci génne seen déggini bopp ak nañ ko bëgg a toppee daal ne waaye nag yi bari na lool waaye nag te loolu moo daloon nit yi yonent yàlla Muusaa ya banu Israil ba fitna ju mësta dal kenn dal leen loolu bokkut ci melo yi murid saadiq
te ñu may fàttali nag ne du ma cautionné benn yoon wala may jàppale benn yi ci mel ni man, ndax yoon wii ñu nekk di yoonu Sëriñ Tuubaa ku ñu gën ay kilifa jamono ji amut ci àdduna, wallahi ku ñu gën ay kilifa amut ci àdduna. ndax yoon woo xam ne ni kat la ëpp ca seeni kilifa seen métier mooy bay ak tabax ay jumaa, tabax ay jàkka, ak samp ay daara, ak dimbale, ak joxe ay dépasse luñ am bokk kook nit ñi, jub lool, mokkal alxuraan tamit la ko def Tuuba ak ci yoonu murit jamono ji ñuy wax kenn defu ko. maanaam ñi mën a mokkal, ñi mën a tari alxuraan bam jeex te duñ ci juum, mokkal lu bari ci lislaam néew na lool, te Sëñ Tuuba yàlla defal na ko. benn yi ci mel ni man nag nga xam ne matuñu 0,1%, buñ ci bëggee def considération li des ci kilifa yi lépp loolu njuumte la, ñàkk xel la wala ak bañ la, te lu ci nekk amul njariñ. te it njubu kenn nekkul ci loxol kenn ku dul yàlla, maanaam du force ne kii gannaaw fee la bokk daa war a jub par force, loolu amul fenn. déedéet, jub yàlla moo koy defal ku ko soob. yonent bi sax lim doon xër ci nit ñëpp jub teewut suñu borom ne ko nag innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yashaa. du caagano ku la soob kat nga jubal ko, waaye yàlla jubal ku ko soob. laysa alayka hudaahum, njubug gaañi kat nekkul ci sa loxo. yow del fàttali rek li ma la jottali ko waaye bul jugé, loolu sama mbir la man yàlla. fa dakkir innama anta mudakkir lasta alayhim bi musaytir. te it juba dégg nit da dut lor keneen, kon li am solo moom mooy nga seet ñi teg seen tànk fañ ko war a teg fa Sëñ Tuubaa digle te nekkoon ca, yaroon ca ak njabootam, yaroon ca murid saalix. boo gisee ko ca nekk kooka nga jiital ko def ko sëriñ, topp ko di ko roy. boo gisee keneen ku mel ni man nag mën nga koo jox worma ngir sëñ bi, waaye nag jërta topp jërta roy, loolu ku ne sañ na ko. waaye nag teg ca nag di ko yedd te yedd gi yow amulul la benn njëriñ, loolu mën naa ñàkk. yematoo ci yedd ko sax nga far boole ci ay bokkam ñëpp daal na ñooñu noonu lañ mel, loolu tamit tooñaange la ba tey, te loolu amul solo. te it ak taalibe de lu jafe la, ku ko am lum néew ba yeboo nga téye ko bala nga koo ñàkk. Cheikh Abdoul Ahad de noonu na ak taalibe de léeg-léeg nga yéene ko sa doom doo ko mën a jox, léeg-léeg nga yéene ko sa xarit doo ko mën a jox, léeg-léeg nga yéene ko say soxna doo leen ko mën a jox. daal ne ak taalibe daal borom taalibe yi rek moo koy joxe muy Sëñ Tuubaa, yàlla na nu ko jox. xam naa bu ëllëgee ñu ñëwaat àggale ci waxin wi ñuy wax insha allahu. di jaajëfal mbokki jullit yëpp di leen tàllal loxo ci liggéeyu daara Hikmatul Yawmi lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. ku ci bëgg a doon dara wala nga bëgg cee def dara wala nga bëgg cee xam dara nga woote ci 77 633 77 56 wala 77 693 72 55. Hikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki moo tax mën a wuy la te wuy bala